بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah ci amal ay leeral jëme ci téere bii di Itxaafu Sunni bi kashfi shubahil ixwaani. ñu bégal ab sunit ci won ko lënti al ixwaani. ci téere boo xam ne li ko tax a jóg mooy radd ak yàq ay lënt ki njaxas yu bàyyi ko ci jëmm juy askanu ci jamaatu ibaadu rahmaan, ci jamaa boo xam ni bu ñu xam la fii ci Sénégal, ci waxtaan woo xam ni defoon na ko ci temu alxawaarij, waaye mu dugal ci ay njaxas yoo xam ni sax booy xool dafa mel ni kii li ko gënoon a yitteel ci muxaadara bi loola bokk na ci bu ko nekkut. kon buñ ko booleeg ay qaraa'in laata muxaadara bi ak ginnaaw muxaadara bi yoo xam ne jàpp nañ ci li gën a not ci njort ni muxaadara buñ créé ngir mu nekk prétexte, nekk wasila ngir mën cee waxaale ay mbir, li wolof di wax dàqum ginaar waxaale sa soxla. loolu buñ ko booleeg muxaadara bi ni mu ko tërale nga xam ni moo nekkoon alxawaarij, waaye gis nañ ci muqaddima bi ak ci xaatima bi mu wax ci kuréel gii di jamaatul ixwaan al muslimin, ci tagg leen, taaral leen, rafetal leen, waaye seetal leen ci lépp loo xam ni naka sudul noonu la, luñ leen di xëpp wala boog lu ñuy wax ci ñoom ci taq-taq boo xam ne ma nga ci ñoom. loolu nag mu yell kon ci képp koo xam ne xam nga ko te yàlla may la nga mën a taxaw leeral loolu nga leeralaat ko, ndax ci nasiha la bokk. man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi. ku am liberté taxaw ci penc mi sotti fi si ay lënt ak say njaxasit, ñeneen ñi nga xam ne xam nañu loolu te bañ ko am nañ liberté bu ko raw ngir leeral sa lënt yooyu ak sa njaxas yooyu. ba su fekkente ni danga xamuloon te bëgg a xam nga mën ca jaare xam, su fekkente ni it xam nga waaye danga bëgg a défendre ay nen ak i caaxaan, yàlla mën naa wëlbati sa xol buñ la leeralee loolu bu baax ba nga xam ne ñi wax ak yow xam nañ li ngay wax, xam nañ naka lañ koy yàqe, yàlla mën na la baaxee nga deltu ginnaaw. ñaar yooyu wala sa ñàkk a deltu ginnaaw bu amul it, ñeneen ñi nga xam ne mën nañ lay dégg te mën a warul say wax ngir amaana saw tur ak fuñ la teg te dëgg rek yitteel leen, ñoom mën nañoo gindiku ci wax jooju bañ la topp ginnaaw bu leere ni li nga doon wax ay lënti neen la, ay njaxas la. bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ci minhaaju sunna nabawiya ñu ngi leen di nuyu bu baax di ziyaar
di ñëw ak yéen ci lu ñu sàkk woon ci ñun ci lalu xam-xam bi nga xam ne mooy wax ci kuréel yi nga xam ne ñooy askanoo ci lislaam ca ñu féetale woon ma ci wax ci alxawaarij xawaarij mooy ñi nga xam ne bu dee ci wolof mooy ñi génn ak topp ñi nga xam ne dañoo génn ak topp muy kuréel goo xam ne nag kuréel gu mat a jàngat la kuréel gu mat a xam la ngir ne ci kuréel lislaam yi gën a bàyyi ay jeexital ci dundub jullit ñi la bokk te tamit ay xadis yu wér wér da cee ñëw wax seen melokaan ak di moytuloo nit ñi melokaan yooyu ak sax di santaane ci ñu jàmmaarloog ñoom ndax seenu tasaaroo ci xeet wi du nekk lu gën kon waxtaane leen du waxtaane loo xam ne lu amatul la donte des ci xaabaabal lool ndax léeg-léeg wax ci kuréel xaw a jafe rawatina dafa laaj xam-xam laaj te maandu ca ñaar yooyu dafa nekk ci suñ jamono bari na ñuy wax ci ay kuréel ñaar yooyu mooy tax la ñuy wax di wax joo xam ne na mu war a dëgee na mu war a wéree du egg foofu incha allahu taala ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ba ñu bëgg a tënk ci kuréel gi daal xawaarij mu nekk lu tënku waaye mu nekk lu amal nit ñi njëriñ dinañ wax ci ñan ñooy xawaarij yi ak kañ lañ feeñ ak ñan ñooy seen kilifa yi gën a mag ñi nga xam ne ñoo tasaare xalaat bi ci àdduna waxit li gën a fes ci seeni melokaan ak seenu àtte incha allahu taala jeexale benn mbir bu am solo ca mooy xewtu jamono ca mooy tuumaal wootekat yi ak ñi nga xam ne dañoo taxaw ngir digle lu baax ak tere lu bon tuumaal leen ne dañoo bokk ci xawaarij wala dañoo yor seeni pas-pas loolu incha allahu taala ci lañ bëgg a jeexale waxtaan wi kon ci tomb bu njëkk bi dañuy wax ne alxawaarij comme ni ko imaamu Shahrastani xamle ci téeram mi nga xam ne mooy almilal wa nihal daf ne mooy kullu man xaraja ala al imam al xaq alladi ittafaqat aljamaatu alayhi yusamma xaarijiyan sawaan kaana alxuruj في أيام الصحابة على الأئمة الراشدين أو كان بعدهم على التابعين لهم بإحسان والأئمة في كل زمان mu ne xawaarij mooy képp koo xam ne da ngaa génn topp ci njiit loo xam ne njiitu dëgg la al imaam al xaq njiitu dëgg la bu ñu waxee mooy njiit loo xam ne jullit ñi ñoo ko tànnal seen bopp jiital ko muy doxal ci ñoom li yàlla bëgg ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam te atte ci ñoom sharia mu doon njiit loo xam ne du njiit lu ñu wuute ci mbiram waaye umma bi ñoo ci ànd wala boog iqlim ba nga xam ne fa lay atte ñëpp dañoo ànd ci jàppalante ak moom jaayante ak moom ndax boo gisee ñu doon ci loolu mooy léegi bu njëkk lañ jiit lu maase umma bi amoon waaye léegi aqaalim yi muy dëkk yu mag yi kenn ku nekk da ngaa yor sa njiit kon dëkk boo xam ne waa dëkk bi bu ñu d'accordee ci samp ab xalifa ba di atte lislaam kooka ku génn ci moom ak topp dañ lay tudde xaarij yi moo tax mu teg ci ne sawaan kaana al xuruj fi ayaami saxaaba moo xam génn topp googu nag mooy ñi génnoonu topp ci jamonoy saxaaba ya muy ñu mel ne ñi nga xam ne ñoo daje woon ak Ali ibn Abi Talib wala ñi génn topp ginnaaw bi ci taabi'oona yi ak ñi den ñu topp ci ñoom ba keroog àdduna tukki kon daal ci xamle bi dañuy dégg ci ne kon xuruj ala al imam al xaq al mujmau alayhi
ko def muy ko génn topp ci koo xam ne imaamu dëgg la ñamu jiite ñu dëppoo ci fal ko muy oote woo sharia di ca góorgóorlu kooka ku def lu mel noonu dañuy jàppe ne ci xawaari yi nga bokk wala jëf nga jëfi xawaarij fi ñuy mujjee nag nga xam ne bunt bu am solo la mooy tuumaal gi nga xam ne léeg-léeg ñu gis ay bindkat ak i boroomi xam-xam di ko tuumaal wootekat yi ak ñuy digle lu baax di tere lu bon ci yoonu yàlla rawatina léeg-léeg bu ñu wuteeg ñoom ci wàllu gisiin wala ci wàllu doxiin yàkkamti lool ngir génn leen ci manhaju ahlu sunna wal jamaa ca loolu di lu tasaaroo ci bu yàgg waaye suñ jamono ji la gën a fese léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci yàlla rawatina ñi nga xam ne egg nañ ci taxawal sax ay état wala seenu woote jëme ci jubbanti doxalinu nguur yi ak woo leen ci tatbiq shariatul islamiya ak xamal leen li nga xam ne moom la yàlla wax ak yonenteem ci atte ci lislaam ñi jëm ci wàllu googu wala ñi egg ci niveau boobu ci ay wootekat ñi ci ëpp ñoom ñooy dégg tuuma jooju ci li ci gën a jege rek masalan dawla saoudiya bi nga xam ne moo taxaw ci mujjuk maanaam histoire dawla al uthmaniya da ngay fekk ci téere yenn borom yi xam-xam yu wuuteeg ñoom ñu di leen tuumaal ne ñoom ay xawaarij lan maanaam dañoo génn ak topp dañoo wuute ak seen njiit ca seen njiit yooyu ñooy dawla al uthmaniya loolu tuuma la joo xam ne ñu ngi ci téere yi ay borom xam-xam yu lislaam yu mag sax bind ko ci seeni téere waaye teewul borom xam-xami ulama daawa al islahiya muy daawat Cheikh Abdul Wahab subha boobu taxaw nañ ci leeral dëgg-dëgg lan mooy relation bi daawat Cheikh Abdul Wahab am ak li lënkoo moom ca mooy daawa ad dawla saoudiya lan moo leen oon li leen lënkale ak dawla al uthmaniya ak taxawal gi ñu taxawal état buy woote jëmee ci lislaam ci jooja jamono ndax loola jooja jamono loolu ñu def xuruj la wala du xuruj wax nañ ci lu bare bare bari ku ci dellu ci téere yi wax ci loolu da nga ci fekk tontu ya nga xam ne moom la ci borom xam-xam yooyu tontu loolu yemul foofu ba ci suñ jamono ji tey xaraka al islamiya bi ñuy tudde al ixwaan al muslimin nga xam ne xaraka bu siiw la ci xaraka al islahiya yi fes lool ci woote jëme ci jubbanti doxalinu nguur yi ci wàllu lislaam ngir mu dëppoo ak li yàlla subhanahu wa taala santaane ak yonenteem yittewoo lool li ñuy tudde al islah siyaasi muy ak yéwénal ci wàllu politique ak delloo jullit ñi ci li nga xam ne mooy li yàlla bëgg ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ak li saxaaba yi doon dund ci googu wàll tey léeg-léeg ngay dégg aw nit woo wuuteeg ñoom ci ñoo xam ne maanaam dañuy askanoo ci wooteeb lislaam bi di leen tuumaal ay tuuma yu rëy rëy yu bokk na ci tuuma yi ci gën a mag mooy ne ñoom manhajul xawaarij la ñuy yor muy wax joo xam ne wax ju doy waar la léeg-léeg aw nit di ko wax ngir toppandoo wala muy dégg ñuy wax loolu wala muy loo xam ne sax da koo gëm ndax na ixwaan muslimun di wootee mën naa am loolu yéemu ko wala xamu ko moom wala miinu ko wala nam ci war a gëstuwu ci waaw jël nag mboolem li rot ci xabaar yi di ko xëpp ci seen kaw ci ay aaya wala ay xadis ngir moytuloo nit ñi kuréel googu loolu day am toujours léeg-léegi nag am na ñoo xam ne ak noonoo rek lañ ci jublu ak it yàkkam ci tuumaal sa moroomu jullit ci xamoo la mu nekk lu mu doon ak bëgg a yàq deram am ñoo xam ne nag mën naam sax
nguur yi nga xam ne dañoo jàdd aw yoon ak tooñkat yi ak noonu lislaam yi ak ñi nga xam ne ay muxaabaraat lañ nga xam ne maanaam lu mel ne CIA ak leneen ñoo leen di utiliser ci lu ñu xam ak ci lu ñu xamul ngir tàqale jullit ñi ak ñaawal deru wootekat yi ci yoonu yàlla ci luñ ko yëkk yooyu yëpp tax na ñu bari jóg di def lu mel noonu waaye lu am solo rek mooy ñu xam ne alxawaarij ci nee ñu ko waxee ci njëlbeen ak ci lu topp ci waxtaan wi duñ kuréel goo xam ne kuréel googu baax lañ kuréel gu jàdd aw yoon lañ kuréel gu leer lañ kuréel gu sànku lañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moytuloo nañu ko saxaaba yi moytuloo nañu ko borom xam-xam lislaam yi moytuloo nañu ko kon loolu moom kenn wuute wu ci waaye nag kañ la ñuy tuumaal nit wala ñuy tuumaal ak kuréel wala ñuy tuumaal ab daawa islaahiya ci lu mel noonu loolu moom dafa mas a teey waaw dafa mas a teey lool ndax daawa boo xam ne dafa wax ne moom dafa taxaw ci woote ci alquran ak sunna ñu xamee ko loolu wala boog ñi maandu ci xam daawa boobu xam ne lii nii la demee loolu yaakaar naa di leen tuumaal di leen askanal ci kuréel gu mel ne alxawaarij ci loolu moom ci tooñ la gën a bokk moo tax ma lay wax toujours ne ñu moytu bu baax a baax di xaabaabal ci buntu bii buntu yi ci war a wax mooy borom xam-xam yi maandu maanaam wax ci almaqaalaat comme ni ko Cheikh Abdourahman Nasir Saadi di waxee nee na moo gën a jafe ci wax yu nit di wax ci keneen maanaam wax ci pas-pas yi ak ci kuréel yi waaw moo tax mu laaj maandu laaj xam-xam nit dana am xam-xam bu bari waaye maanduwul li muy wax teg ko ci maandu te ba tax muy tuumaal nit lu dul dëgg te mu xam ko waaw ngir ay intérêt wala intérêt yi ñoo xam ne mën naa am ñooña ñoo koy neexal wala ñoo koy jàppale ci lam nekk di ko jox alal moom loolu mu def ko ab liggéey waaw léeg-léegi nag nit def lu mel noonu ijtihaadan minhu ngir jàpp ne moom it dafa war a digle bu baax dafa yàlla bon ci ñii liñ nekk di loolu muy wax ca loola waaye daal li ñuy jeexal rek mooy wax ju am solo joo xam ne al imaamu Shaatibi rahimahullah wax na ko loo xam ne benn qaacida la ku ko bàyyi xel ci kuy wax ci kuréel yi dana leen dimbale lool ba doo tàbbi ci lii may wax te mooy tuumaal ay julit tuumaal ay nit ñoo xam ne min ahli sunna wal jamaa tuumaal ay daawaat islaahiya ay xarakaat islaahiya moo xam ay état lañ wala ay kuréel lañ nga di leen tuumaal الإمام الشاطبي دفعه هذه الفرق إنما تصير فرقا بخلافها للفرقة الناجية في معنى كلي في الدين وقاعدة من قواعد الشريعة لا في جزئي من الجزئيات من بلغي وحنا كل الجيكات تفوتك أهل السنة والجماعة تجي الفرقة الناجية ولا دفع bokk ci ñu wuteeg moom ne kii daa bokk ci xawaarij yi wala daa bokk ci mu'tazila wala daa bokk ci aljahmiya dafa war a fekk booba mu wuteeg ahlu sunna ci loo xam ne kenoo la ci kenooy diine yi règle générale ci règle générale yi mais li nga xam ne ay juziyaat la ay masala ay bunt yoo xam ne léeg-léeg ay nawazil lay doon yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ci ijtihaad ci nañ ciy jëfee ak nañ koy attee nee na yooyu kenn du ci tuumaal nit ci ne dafa génn ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa di al firqa naajiya ba tax ñu leen di yéegal ca kuréel yi nga xam ne ñooy alxawaarij wala al mu'tazila wala jahmiya wala ñu mel ne ñoom kon loolu lu mat a bàyyi xel la boo ko bàyyi xel rek da nga mucc ci tarxiis ci tuumaal ay julit ak wala di leen askanal ci bidaa wala di leen génne ci manhaj ahlu sunna wal jamaa comme ni mu siiwee léegi ci suma jamono nit nag mën nga wuteeg moom nga jàpp ci lii mu jàpp ci lii ci yéen ñëpp ci ahlu sunna ngeen bokk ci ay masala yoo xam ne la attan na boobu wutee waaw waaye nag nga xajoo ko mu xajoo la waaye di wër
bis bu set ci waxi nit wala ci ay jëfam wala ci ay ijtihaadaatam loo bëgg a jàpp ngir nuróole ko ak lu keneen ma fa wax ba tax nga génne ko ci ahlu sunna wal jamaa loolu moom xewtu la woo xam ne du lu tege ci xam-xam du tege ci maandu te kon daal mbokk yi loolu la ñu bëggoon a jeexale sunu waxtaan ci bunt bi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. kon jamaatu ibaadu rahmaan jamaa la boo xam ni dafay dox ci doxinu jamaatul ixwaan al muslimin. loolu moo tax sax donte ki ñuy radd ay waxam min jamaati ibaadu rahmaan waaye dañoo def ci téere bi itxaafu sunni bi kashfi shubahil ixwaani ngir ni jamaa la boo xam ni xam nañ ni ñañu jàppee boromi xam-xam mooy boroom xam-xam ya ca jamaatul ixwaan al muslimin. xam nañu it ni seen doxalin seeni xalaat seen manhaj ci alwala walbara ci muamala ma al xukaam xalaatu ñi rek lañ ci yore. loo tax kenn ci seeni njiit koo xam ne mosoon na nekk amir ci seen jamaa boobu ci benn maqaala bu mu def di nettali istuwaaru jamaa bi mi wax ni ay talaba yoo xam ne ay ndongo yoo xam ne dañoo jeexitalu ci xalaatu Xasan al Banna jël xalaat bi jotaliku ci société sénégalaise bi. ci loolu la soqikoo ci la juddoo ci la soso jamaatu ibaadu rahmaan ci atum 1978. ma ngi cay waxit ni jamaatu ibaadu rahmaan mi ngi soqikoo ci école al ixwaan al muslimin ci seen gisin ci wàllu diine ak ci seeni doxalin ak seen jëflanteeg mbiru dund yépp ci am jubluwaayub amal société islamique di lu ñu miin ci wax yi Sayyid Xutb nga xam ni jàpp na ni daal fépp koo xam ni atte wuñ fa sharia société boobu duñu société islamique donte ay jullit lañ yoo xam ne ñoom dañuy appliquer islam ci seen bopp maanaam seen njiit seen xukuma su fekkeem dafay atte woo yeneen loi yu bokkut ak loi islam rek ñoom dañ leen di atte kon ci atte yooyu ñuy atte ànd ak ni la ñuy atte woo ci seen bopp ci lu dëppook islam moo gën a bari fopp. loolu ay mustalahaat la yu ñu teg waaye xaqiqa ak li nga xam moom la ñu considéré ci charia bokkut ak loola. nekkut ni société bi dañ koy tuddee islamique bu fekkente ni seen xukuma dañuy atte woo islam waaye duñ ko tuddee su fekkente ni duñu àttewul islam te nit ñi ci seen bopp ñoom ñu koy àttewoo wala la ëpp ci ñoom di ko àttewoo maanaam ci biir yu bari donte it am nañ ay njaxas yu bari yu nekk seen biir yooyu ay xeeti mooy la ak i manki waaye du tee nag société bi nekk société islamique. loolu ci charan moom bàyyi ko ci maanaam musala la boo xam ne ñoo ko teg waaye du musalaan chariyan. bokk na ci li wane ni ñoom min al ixwaan al muslimin mooy boroom xam-xam comme niñ ko waxee ci biir yi nga xam ne ci lañuy dellu hum min al ixwaan al muslimin loo tax ci biir maqaala boobu mi ngi ci wax ci kii di al Hasan Waldu Daddu al Mauritani di wax ne xalaatkat la di boroom xam-xam ci boroom xam-xam yi diine islam ca Mauritania maanaam du sénégalais waaye ànd ak loolu lépp ñoom jamaat bii di jamaat ibaadu rahmaan dañ ko jàppe ci seeni boromi xam-xam ya ñuy dellu maanaam ña nga xam ni ñoom jamaa bi ñoom dañ jàppe seeni boromi xam-xam ya leen gën a jige ñuy dellu ca moom di liir ay téereem di jël ay xalaatam ak i fatawaam. Alxasan Daddu mi ànd ak ni du sénégalais Mauritanie la waaye dañ ko jàppe comme boroom xam-xamu sénégalais bu nekk ci ñoom. muy wax ni ñoom jamaa bi loolu moo tax
ñu taxawoon doon ko défendre bi nga xamee ni état wu Mauritanie jàpp na ko moom Al Hassan Dadu bokk na ci li nga xam ni lu yell la ñu leeral ko ci bopp waxtaan wi moo di mbokk mi doon def waxtaan ci alxawaarij ci biir waxam ñëw na ca aksar min marra dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy dal ci al ixwaan wax ci ñoom ay wax yu baree bari waaye nag lépp dafay dellu ci ñaari mbir mooy tuumal leen ak réer wala ak ñàkk a maandu maanaam seetal al ixwaan daal ba wax ni képp ki wax ci ñoom muccoo ci benn ci ñaari melokaan yooyu mooy réer wala ñàkk a maandu koo xam ni xamut day waxta xamut wala koo xam sax xam ne waaye nag dafa maanduwut ñu wax ni ahlu sunnati wal jamaa ñi nga xam ne dañuy wax ci al ixwaan al muslimun dañoo set dañoo mucc ci ñaari melokaan yooyu maanaam amul kenn koo xam ne dangaa bokk ci ahlu sunna mu nekk sa manhaj nga jël ak réer def ko manhaj di wax ci kuréel te lan cay wax lépp la ci réer wala nga xam ni kuréel gi li mu nekk yoon la nga koy dal loolu rek day wane ne yow nekkoo ci yoon ndax ku nekk ci yoon du jël manhaju dal ci ku nekk ci yoon maanaam fekk koo xam ne ci yoon yi nga jël ab manhaj di dal ci moom saa yu nekk loolu day wane ne yow ko nekkoo ci sunna loolu tax boo nekkee fee tax faaw nga tuumaal ñi bu fekkee dëgg nga foofu faaw nga tuumaal ñi ni ñoom nekkuñu ci yoon wi ñoom nag léeg-léeg duñ def loolu dañuy bëgg a saxal kuréel gu ne di wax ni kuréel gu ne am na lu mat la am na lu manqué le waaye li wér moo di ahlu sunna wal jamaa bi majmuihim amuñu manqué donte seeni afraad mën nañoo am manqué kon nag su amee ak kuréel am mbooloo mu dëppoo di dal geneen kuréel loola lañu dëppoo ñoom lay wane ni dëgg la kon ahlu sunna wal jamaa xamuñu ci koo xam ni dafay taxaw di wax ni al ixwaan al muslimun li ñu nekk lu wér la yoon wi ñu jaar yoonu wér la wuti wut ak yoonu sunna déedéet yoonu sunna benn yoon la mooy siraatullah mooy as-siraat al mustaqim mooy xablullah mooy yoon wi alquran tracé te alquran amut tanaaxut amul ixtilaaf afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiira donte boroom xam-xam yi dañuy wuti ci yenn ci masail al fiqhiya waaye tawxid moom dañ caa dëppoo kon daal wax ga mu wax ni ñooñe la ñuy wax benn mu tege ci réer wala mu tege ci ak ñàkk a maandu loolu waxi boppam la contre attaque la rek bi wane ni moom it benn mu réer moo tax muy tuumaal ñu xam ak réer wala mu ñàkk a maandu moo tax mu fekk ñoo xam ne xam na ni la ñuy wax dëgg la mu wax ni li ñuy wax du dëgg kon boroom xam-xam yi ànd ak loolu mooy ñàkk a maandu ku leen ko tuumaal danga leen xamut loolu moo tax même kuréel yi nga xam ne dañoo sànku xam nañ ni am nañu nekk ci biir kuréel yooyu ngir ñàkk a xam maanaam bu ñuy leeral seen leeral nekkut kese ngir teg gi ngir leeral lënt wala ngir maanaam li iqaamatul xujja nekkul ni dañuy def rek ngir iqaamatul xujja waaye jàpp nañ ni la ñuy def maanaam mën nañ caa gindee ñu xamutoon comme mën nañ caa def tamit li nga xam mooy iqaamatul xujja mooy taxawal aw lay ci kaw ko xamoon ba mën a leeral nit ñi ñu moytu ko kon ànd nañ ak maandu ànd nañ ak yërmande ci seeni wax ànd ak al xikma wal mawisati al xasana ku mel ni Cheikh Muqbil rahimahullah nekkoon koo xam ni bokk na ci gënoon a tar ci ñu doon jéebaan al ixwaan al muslimin ànd ak loolu ci benn téeréem di haadihi daawatuna waaxidatuna bi wax ci al ixwaan di leeral seen mbir
ba tudd ci ñoom sax ñetti cosaan yoo xam ni benn bu ci nekk dafay génne nit min al firqati naajiya leeral sabab yi tax yooyu di génne nit ki ci sunna di génne nit ci kuréelu sunna dafa jeexante la wax ja maanaam loo xam ni ci maandu la bokk muy bañ a jël ñëpp dugal leen ci benn pañe jàpp ne am na ñoo xam ni bànneex moom moo leen téye ci mbir mi waaye am na ñoo xam ni ñàkk xam moo leen ci bàyyi muy wax ni wa nansaxu baada al ixwati al aamilina fiha min al afaadil bittaxalli anha xata la yadiica waqtuhum fi ma la yanfacu al islaam wal muslimin wa ala al muslimi an yakuna hammuhu an allah yansuru al islaam wal muslimin muy wax ni dañuy laabire ñoo ngi laabire yenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy liggéey ci biir kuréel googu di al ixwaan al muslimin di ñu baax maanaam kon muy ñoo xam ne jort na ci ñoom ni ñu baax la jort na ci ñoom ni dañoo xamul mu ni ñu ngi leen di laabire ñu bàyyi kuréel googu balaa seen waxtu di sànku ci loo xam ni du jariñ lislaam du jariñ julit ñi mu ni war na ci bépp julit yiteem nekk ci xam ni yàlla ci boppam mooy dimbali lislaam mooy dimbali julit ñi maanaam ngir xeetal la ci nga jël yoon wi nga xam ni ca la as-salaf jaaroon nga jaar ca donte résultat bi yéex naa dikk nga bañ a yàkkamti de xàllal sa bopp weneen yoon ngir jàpp ni moom moo gën a gaaw bu loolu jàlle ñu xam ni diine ji diine yi laayante biir la di farata ci bépp jullit mu sax ci saxiixul imaam muslim ak ñeneen ci xadisu tamim addaari radiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal addiinu nasiha wax ko ñetti yoon qul laa liman qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim diina laayante biir la ñu ne ko ngir ñan mu ni yàlla ak téeréem ak yonantaam ak njiiti jullit ñi ak mboolem jullit ñi yàlla nasihatu lillah mooy nga jaamu ko ginnaaw bi nga ko gëmee gëm mooy sa boroom bi nga xam ni moom rek moo yelloo ñu jaamu ko mooy kiñ ko war a jagleel mooy ki nga xam ni danga war a jëfe ndigalam bàyyi ay tereem bu dee ab téereem moo di nga gëm ko gëm ni mooy téere bi mujj ci téere yi ndax mooy téere bi ñu jox yonante bi mujj ci yonante yi gëm li ci nekk ci ay xibaar atte woo ci li ci nekk ci ay atte jikkoo ay jikkoom tegginoo ay tegginam di ko jàng di ko settantal xam ni ci yàlla la bàyyi ko bu dee yonantaam nga gëm ko gëm ni mooy yonante bi mujj gëm ni jaamu bi yàlla la kenn du ko jaamu gëm ni ab yonantaam la moom moo ko yónni nga jiital ko ci keneen ku dul moom ci jaam ñi ci wàllu topp jëfe ndigalam bàyyi ay teram yi nga xam ne lépp ci yàlla la bàyyi ko bëggu ko ci kaw nit ñëpp kaw mbindeef yëpp di jaamoo sa borom subhanahu wa taala ci li mu indi laaye biir ñi nga xam ne ñooy njiiti jullit ñi ci di leen déggal ak di leen topp ci li neex yàlla waaye di leen ñaanal ak njub di leen ñaanal réussite di leen ñaanal lu baax bañ leen a ñaan yàlla bañ leen a moolu bañ leen a rëbb bañ a génn ci ñoom ci loo xam ne lu baax la di leen laay biir tamit ci seeni njuumte su fekkente ni loo man la te nga def ko ci anam gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane mooy mu nekk ci sutura waaye ngay laay biir mbooleem jullit ñi ci jox leen seeni àq
waaye di leen xamal seeni njumte di leen xamal lu ñu war a def wala lu baax di leen tere loo xam ne si naka su dul noonu la te lu ci nekkin nga def ko ci am gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala dénkaane wax ni udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati ahsan keneen koo xam ne it dafa laaj ñu jëflante moom ci geneen anam ci taral lu ci nekk rek mi ngi ci biir téere bi nga jëflante moom ci noona loolu moom moo di nasihaku ndax mooy gi nga xam ni mooy li nga xam ne moo koy jëriñ ñoo ne ci xadis abi saïd al xudri radiallahu anhu ba tey ci saxiixul imam muslim mu ngi dégg na ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man raa minkum munkaran fal yugayiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman ku gis ci yéen loo xam ne lu baaxul dana ko soppi dindi koog loxoom su fekkente ne loolu mooy la ca baax mooy la ci gën a mat mooy yoon wi gën a mat ngir dindi loola ngir soppi ko na ko def fekkente ni mënu ko ci loxoom tam man ko ci làmmeñam mu def ko su talee ñaar yëpp mu bañ ko ci xolam ànd ak taxawaay ba nga xam ni ku bañ dara ci sa xol nga war a taxaw ci sori loola bañ ca ànd loolu mooy li nga xam ni moo gën a féete suuf ci al imaan mu ni ci wàllu ngëm kon day yell ci jullit bi su fekkente ne mën naa def lu féete kaw loolu mu def ko bañ a nekk koo xam ni day fekk lu mu man mu noppi ci loolu ci doyadi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne almuminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min almumini daif julit bu dëgër moo gën te moo gënal yàlla ci julit bu doyadi kon day yell ci képp ko xam ni gis nga loo xam ni yellut ci ay jëf wala ci ay wax te nga mën a taxaw ngir loola dañ nga taxaw loola dañ ak lépp lu ca mën a amit nga daal di muñ loola comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ni wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr nit ñëpp dañoo perte ba mu des ñi gëm di jëf lu baax di dénkante dëgg di dénkante li nga xam ne moo di muñ muy loo xam ni kii wax sax léeg-léeg ak kañuy wax kenn ku ci nekk kañuy wax jëmale ci moom ak kay wax ku ci nekk laaj nga ko léeg-léegaa nit di wax la muy wax sax nekkut lu neex ca moom waaye rek day wax ngir laaye biir ku ci nekk soxla nga muñ ci majmuul fatawa li cheikh islam ibni taymiyat rahimahullah mi ngi wax ci wàllu laaye biir di wax ni su fekkente ni laaye biir day war ba ci mbir yi nga xam ni sax dafa aju ci ñiy toxal xadis di ci juum wala sax ñu cay nar comme ni ko Yaxya ibn Saïd waxee ni laaj na Malik ak Thawri ak Layth ibn Saad ci waajoo xam ne dañ koy tuumaal ci xadis maanaam muy koo xam ne wóor ci xadis amu ci ak maandute maanaam ci toxal xadis àndu ci ak maandute léeg-léeg mën naa sos mën na yokk mën na wàññi sax ngir ay intérêt àdduna mu ni ñàkk a ragal yàlla rek ak mooy ci fen ci alxadis ak lu ko nuru wala sax koo xam ni sax maanaam dadul mokkal ak mokkalam dafa des ñu wax ko ni ko na nga leeral mbiram ñaar ñëpp ka maandu wut ak nga xam ni sax ku maandu la waaye nag maanaa dañ koy jam ci wàllu mokkalam day juum ca la muy nettali donte mën na nekk ku ragal yàlla ku sàmm waaye nag wax mu daf koy dal ñàkk mokkal daf koy dal ku mel noonu ak maanduwul ñoom ñëpp lañuy boole leeral seen mbir kon dañuy wax ci ñoom ngir ñàkk wax ci ñoom kat la cay juddoo mooy loraange xeet bi te duñ bàyyi kenn ngir seetal ko ba tax ñuy bàyyi askan wi di yàqu ndax dëggug yàlla la ku ci mën a juum ku ne dañuy leeral loole donte leeral gi ñu koy leeral dañuy jàpp ni sag manki daf ci juddoo sag manki mën na caa juddoo en tant que doomu aadama waaye mën na caa bañ a juddoo en tant que
en tant que maanaam nit ku baax su fekkee da nga baax sag ñàkk mokkal wax ko du wàññi ci sag baax dara su fekkente ni da nga maanduwul nag ñu wax ko kooku day yell ñu wax ko su fekkee keneen daf ca nara loru maanaam bëgg la nëbbal sag ñàkk maandu du tax ñuy bàyyi nit wi di nit ñi di sànko amaana sax gañ koy wax yow da nga cee jëriñu mën naa tax nga deltu ginnaaw doo ca nuur ba ëllëg mu mën laa jural looraa ngi joo xam si moom moo gën a rëy kon muy wax nañu al imam ahmad am na ku ko wax ni ko dafay diis ci man lool may wax naa diw nangam diw nangam mu ni ko waa su fekkee da ngaa noppi ma noppi kañ la ki xamul di xàmmee li wér ak li wéradi kon léeg-léeg nga gis ni am na ci nit ñoo xam ne wax ci keneen day nekk lu dis ci ñoom comme ni mu mën a amee koo xam ne wax ci keneen lu neex ca moom la ala kulli xaal innama al amalu binniyaat léeg-léegaa nit wax ga muy wax ci keneen mën na nekk lu dis ca moom nga xam ni muñ sax mooy tax mu mën a wax waaye soo waxut yow sa bopp mën nga ca am bàkkaar ndax li yàlla wax dafa leer wa dalika adaaful li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa leer wa dalika adaaful iman borom bi nee na wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr kon ala kulli xaal fekkente ne xam nga ni wax ji wala jëf ji jaaduwut da nga mën a am taxawaay bu ko dindi suba dafay yell dafay wane dëgër dafay wane dëgërte ci yow dëgërteg sa ngëm yàlla al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini daif ak lu la ca mën a fekk lu la ca mën a gaar kon al imam ahmad ni ko soo noppee ma noppi ngir bañ a wax diw nangam ngir bañ a wax ci kenn kañ la ki xamul moom di xàmmee li wér ak li wér di mu daal di indi misaal ni comme ñi nga xam ne ay njiiti bidaa lañ ci boro di ay boromi pas-pas ak ay wax yu wuuteeg alquran ak sunna wala ñi nga xam ne dañoo sos ay jaamu muy ay bidaa yu wuuteeg alquran ak sunna muy daal njiit yi nga xam ne dañoo jadd ci wàllu pas-pas ak wàllu ibaada mu ni ñooñu de leeral seen mbir moytandikuloo xeet wi ca ñoom lu war la ci dëppoog jullit ñi maanaam seeni borom xam-xam wala nga ni bittifaqi ahli sunna maanaam at tahdir min ahli al bida moo xam fi l aqida aw fi l ibada loolu lu war la bittifaqi ahli sunnati wal jamaa mun wax nañ al imam ahmad ni ko waa ji nga xam ni dafay woor di julli di sax ci jàkk yi ndax kooku moom moo la gënal wala ki nga xam dafay wax ci ahlul bidaa di leeral seeni bidaa ngir ñu moytu ko al imam ahmad ni ko ku jëkk gi de maanaam wala bokk kii woor wala kii taxaw wala muy woor wala muy julli wala muy sax ci jàkk yi di jaamu yàlla la muy def boppam la ko defal loolu ibaada qaasira la lu baax la waaye ci moom la yam su fekkee dafa wax nag ci ñi nga xam ne ñoom ay boroomi bidaa lañ mu ni kooko dafa ko defal jullit ñëpp te loolu mooy li gën ndax loolu ibaada mutaaddiya la te képp koo xam da nga woote ci aw yiw ku la ca topp dañ lay fay lañu ko fay te du yàq ca lañ leen fay dara soo woon téeméeri nit ci lu baax ñu topp la ca da ngay am téeméeri tuyaaba ci loo xam ne bu fekkoonte ne yaa ko defal sa bopp benn tuyaaba nga ci am kon loolu moo gën a sakkan mooy li gën a baax mu leeral ni kii nga xam ne mooy ki mujj mooy kii leeral ki leeral mbiru waa bida njëriñam dafa nekk lu matale jullit ñi ci seen diine loolu bokk ci xeetu jihaad ci yoon yàlla mu ni ndax laabal yoon yàlla wi ak diine ji ak teggi mbewte ak jalgatik ñooñu nga xam ni dañuy dugal ci diine ci lu ci bokkut loolu dafa nekk lu waru kifaaya maanaam bu ko ñenn ci jullit ñi taxawee ña ko man day daal di nekk loo xam ne si ni
doy la waaye loolu daa war faaw daal am ñu ko war a taxawee maanaam jullit ñi du yell ñoom ñëpp kenn ku ne banque sa loxo ni du ma ko def wala ngay xaar sa morom mu def ko kon képp ku ko man rek day war ci yow nga xam ne léeg-léeg sax loolu la ñuy wax fardu kifaaya la day nekk fardu ayn ci ñenn mooy ña nga xam ne ñoo ko war a taxawee mu ni bu lu woon ak ñi nga xam ne yàlla daf leen a samp taxawal leen ngir ñu delloo loraange ñii muy borom xam-xam yi nga xam ne yàlla moom moo leen baaxee ñu mën a leeral li wéral di ci pas-pas yeeg ibaadaat yi ak ñi nga xam ne yàlla moo leen samp ci seen kartan ñu mën a taxaw teg nit ñi ci yoon yi nga xam ne mooy yoonu jubbanti leen ku jàdd ñu teg la ci yoon comme nguur yi mu ni budul woon ak loolu yàlla def kon de diine ji dana yàqu te ak yàqoom ci loolu ci yoon woowu moo gën a rëy yàqoom sax ci yeneen noonu yoo xam ne yéefar lañ ñëw maanaam not jullit ñi ci seeni dëkk masalan ndax mu ni ñii nga xam ne moom mooy yéefar yi ñoom bu ñu notee jullit ñi duñu yàq seeni xol ak la ca nekk ci wàllu diine lu may ci topp waaye maanaam lu may loo xam dafay ñëw ginnaaw bi nga xam ni dindi ko dafay nekk lu yomb ndax dañ leen a jaay doole rek waaye nit ñi ñaare duñ leen topp ci loola ngir gëm wala ñu am ca benn maanaam bëgg-bëgg benn bi waaye ñi nga xam ni nag dañ leen a sànq not leen ci wàllu diine maanaam ci wàllu pas-pas gëm loo leen ko mu ne ñoom dañuy yàq xol yi ibtidaan maanaam dañuy fexe ba dugal loolu ci sa xol nga xam ne loolu danga koy jàpp muy diine loo tax iblis dañuy wax ni saaxibu bidaa moom moo ko gënal saaxibul maasiya ndax da ngay jàpp ni yow lii nga nekk diine la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nag inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yàlla du xool seeni nataal du xool seeni alal waaye seeni xol ak seeni jëf lay xool ngi wane ni kon xol yi ki yàqu xol yi moom mu yées ki yàq alal yi wala mu yàq yaram yi ba tey Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah ci al-Fatawa am na jeneen wax ju am solo ju mu toftal ci li jiitu noonu am ñu mu taral ci seen kaw am ñu mu woyafal muy wax ni wa a'daa'u diini nawaani al-kuffaaru wal munaafiquun noonu diine yi ñaari xeet lañ te mooy yéefar yi ak naafiq yi وقد أمر الله نبيه بجهاد الطائفتين في قوله يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم في آيتين من القرآن من يالا ديغال na yonentam bi mu jihaad ak ñaari kuréel yi ci wax gi mu wax ni yow yonente bi jihaadal ak yéefar ak naafiq yi te taral te mettil ci ñoom mu ni loolu dikk na ci ñaari aaya ci alquran comme niñ ko xamee ci suratu tawba aaya juróom-ñaar fukk ak ñett suratu tahrim aaya juróom-ñeenteel yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin waghluz alayhim wa ma'waahum jahannam wa bi'sal masiir mu ni fa idaa kaana aqwaamun munaafiquuna yabtadi'uuna bid'an tuxaalifu alkitaaba wa sunna wa yulabbisuunahaa ala nnaasi wa lam tubayyan linnaasi fasada amru alkitaabi wa buddila addiinu kamaa fasada diinu ahli alkitaabi qablanaa bimaa waqa'a fiihi min at-tabdiil alladii lam yunkar ala ahlihi mu ni su fekkee dafa am aw nit ñoo xam ne ay naafeq lañ di fent bidaay wuuteeg alkitaabu sunna ñu tere yàlla wéeg sunna si yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñuy lental ci bidaay yooyu ci nit ci kaw nit ñi te leeraluñ nit ñi su boobaa mbiru téere bi di alxuraan ak sunna si koy leeral maanaa dafay daal yàqu nee na su boobaa def na soppi def na walbati diine comme ni mu yàqoo woon diine yi ahlul kitaab muy ñooñ téere ñi di juif yeeg chrétien yi maanaam ni seen diine yàqoo woon njëkk diine yi lislaam
ca la nga xam ni moo ca tàbbi ci soppi ga nga xam ni kenn daawul jéebaane ña nga xam ni si ñoom ñoo ko doon indi di ko def dañ leen a bàyyi rek ñu doon def ak di wax lu leen neex mu ne wa ida kaana aqwaamun laysu munafiqina lakinnahum sammacuuna lilmunafiqin qad iltabasa calayhim amruhum xatta zannuu qawlahum xaqa wa huwa muxaalifun lilkitab wa saaru ducaatan ila bidaci almunafiqina kama qaala tacaala law xarajuu fiikum ma zaaduukum illa xabaalan wala awdacu xilaalakum yabguunakum alfitnata wa fiikum sammaacuuna lahum mu ni su fekkente ni dafa am nit ñoo xam ne ñoom nekkuñu ay naafiq waaye nag dañuy jox nopp ay naafiq di leen déglu nee na ba li nga xam ni mooy seen mbir lënt nee na ba ñu jortu la nga xam ni mooy seeni wax jàpp ni dëgg la te fekk dafa wuuteeg alxuraan nee na ñu mujj nekk ñoo xam ni dañuy woote jëme ci bidaay naafiq yooye comme lii yàlla wax ni law xaraju fikum ma zaadukum illa xabaala maanaam naafiq yi suñu génne ànd ak yéen duñu leen yokk duñu leen dolli lu may ay jax-jaxal ak i njaxas duñu leen dolli lu may raxal leen seen diine maanaam na ngeen leen moytu kon wala awdahu xilaalakum maanaam dañ tàbbal ci seen biir ay fitan rax leen yabghunakumul fitna maanaam dañuy sàkku loo xam si lu leen di fitnaan lañ seen bëgg-bëgg seen yitte yépp du lenn lu ma yàqal leen seen diine wa fiikum sammaa'una lahum nekk na ci yéen nag ñoo xam ni dañuy maanaam jël seeni wax toxal ko yóbbul leen kon na ngeen bàyyi xel lool te moytu leen maanaam su fekkee mbir yi nii la demee kon mu ni fala budda aydan min bayaani xaali haula maanaam ñi nga xam ne ñoom duñu ay naafiq waaye dañu jox naafiq yi nopp ñooñu seen mbir faaw ñu leeral ko ndax suñu leen bàyyee ni ñoom duñu ay naafiq ñuy toxal la naafiq yi di wax di ko dugal ci biir jullit ñi ñu leen di seetaan loolu tamit yàqu-yàqule doon ko kon faw rek ñu leeral seen mbir tere leen tamit comme ni yàlla tere ñu ànd ak jaxaso ñi nga xam ne ñooy naafiq yi aaya bi di niroog ni borom subhanahu wa taala doon wax ni yaa ayuha alladina amanu la tattaxidu bitaanatan min dunikum laa yalunakum xabaala waddu ma anittum qad badat albagdaau min afwahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar yàlla di wax ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bu leen jàpp ñi nga xam ne bu leen jël ñi nga xam ni bokkuñu ci yéen def leen ay bitaan def leen ay awliya ay féete ay farando di leen dugal seen biir di leen dénk ay responsabilité ak yu ñu demee yoo xam ni maanaam jullit ñi waruñu ca dugal keneen ndax ñoom kat duñu gàttañ lu maanaam ci lu leen di yàqal lu leen di rax lu leen di indil fitna dañoo bëgg maanaam seen bëgg-bëgg yépp mooy lan lu leen di indil coona lu leen indil musiba maanaam dafay feeñ ci seeni gémmeñ li nga xam ne si moo di mbañeel mu ni li nga xam ni seeni xol moom la làq moom la nëbb sax moom mooy yees ngir wane rek naafiq yaak ñi nga xam ne ñoo yéefar yi ñi nga xam ne bokkuñu ci jullit ñi ni ñu bañee jullit ñi ak ni ñuy doxe ci lu leen di yàqal ak nuñ ko mën a defe ak fuñ ko mën a jaare kon boo leen yaatalee ci sa bopp ci seen maanaam bu ngeen leen yaatalee ci seen biir seen yitte yépp mooy fexeel leen yàqal leen mu ni kon faw rek ku mel noonu it ñu leeral mbiram donte moom xam nañ ñu dum naafiq mu ni bala walaw lam yakun qad naqalu tilka al bidaa an munafiq mu ni xataa sax ñi ñu la wax ni duñu ay naafiq waaye dañuy jox naafiq yi nopp bu ñu la indiloon bidaa boo xam ne jëlewuñ ko ca naafiq yi lakin qaaluha zannina annaha hudan wa annaha xayrun wa annaha diin dañ ko wax jàpp ni njub la yiw la diine la walam takun kadalika la wajaba bayaan xaaliya te demewut noona su boobaa day war ñu leeral maanaam mbirum loole ñu indi
ولهذا وجب بيان حال من يغلط في الحديث والرواية ومن يغلط في الرأي والفتيا ومن يغلط في الزهد والعبادة. mu ne lii moo tax mu war ñu leeral mbirum koo xam ne dafay juum ci xadis nettali xadis di juum ci wàllu gis-gis ak fatwa di juum ci wàllu az-zuhdu wal ibada. kon képp koo xam ne dangaa juum ci diine ji dafa yell ñu leeral sa njuumte yooyu. ñooñu nga xam ni ñooy juum ci wàllu xadis ak riwaaya am na ci ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ. am na ñoo xam ni dañuy juum ci xadis ci ay masail yoo xam nekkut masail al aqida. am ay fuqaha yoo xam ni dañuy juum nga xam ni dafa bokk ci al masail yi nga xam ni dagan nañu ijtihaad ci al masail al xilaafiya, waaye lu ci nekk rek bu njuumte amee moom dañ koy leeral ci alxuraan ak sunna comme ni ko yàlla digle fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi wa rasul. kon dañuy corriger ñi nga xam dañoo juum sax ci wàllu xadis, moo xam muy koo xam ne ak njubadi dafa nekk ci moom ñu jam ko ci maandu tem, wala koo xam ni sax dañ ko jam ci wàllu mokkalam nga xam ne mën naa nekk nit ku baax. mu ni su fekkente ni in kaana al-mujtahidu al-mukhti'u maghfuran lahu xata'uhu wa ma'jurun ala ijtihaadihi. mu ni su fekkente ni dafa am ab mujtahid bu juum di ku ñu jéggal njuumteem di ko fayit ci ijtihaadam. mu ni fa bayaanu al-qawli wal amali alladi dalla ala al-kitaab wa sunna waajib. su boobaa leeral wax ak jëf ji alxuraan ak sunna di tegtale dafay nekk lu war, maanaam ala kulli xaal ci la alxuraan ak sunna di tegtalam dafa yell ñu leeral ko. ak ku mën a def ijtihaad nag su fekkee dangaa wuteeg alxuraan ak sunna. yàlla mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul. ñu wane ni kon ku mën a juum rek sa mbir wala ku mën a wax daal wala nga jëf say wax dañ koy natt ci alxuraan ak sunna. su dëppoo ak moom ñu tee su dëppoowul ak moom ñu leeral ne li njuumte la, ndax alxuraan ak sunna njuumte amu ca. leneen lu dul loola nag njuumte mën na ca am. mu ni su fekkente wa in kaana fi dalika muxaalafatun li qawlihi wa amalihi, maanaam ijtihaad boobu mu def su fekkee dafa làmboo wala bokk alxuraan ak sunna su fekkee daf caa nekk ak wuuteeg waxam wala jëfam moom waajoo ji nga xam dafa doon def ijtihaad. su indee lu wuuteeg alxuraan ak sunna su boobaa yel lu ñu daal di leer loole. mun wa man ulima minhu al-ijtihaadu as-saa'iq fala yajuuzu an yudkara ala wajhi ad-dammi wat-ta'thiimi lahu fa inna allaha ghafara lahu xata'ahu bal yajibu lima fiihi min al-iimaani والتقوى موالاته ومحبته والقيام بما أوجب الله من حقوقه من ثناء ودعاء وغير ذلك. mu ni ku ñu xam ci moom lijtihaad boo xam ni bu dagan la du dagan nee na ñu koy ŋàññi di ko askane rek bakkaar ndax yàlla jéggal na ko njuumteem. mu ni li war sax mooy ñu bëgg ko fareek moom taxaw ci li nga xam ne yàlla waral na ko ci ay xaqam ci tagg ko ak ñaanal ak lu dul loolu ngir lan, ngir li nga xam ne moom moo nekk ci moom ci ngëm yàlla ak ragal yàlla. maanaam dafay war ngir li nekk ci moom ci gëm ak ragal borom subhanahu wa taala ñu fare ak moom bëgg ko taxaw ci ay àqam ci di ko tagg di ko ñaanal ak leneen lu dul lool ci xeeti àq yi nga xam ne yàlla jox na ko al mu'minul muttaqi. maanaam njuumteem du tax ñu daal di xotti ormaam askanale ko loo xam ne si nii teguñu ko ci ak maandute. borom bi subhanahu wa taala dafa wax wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. mu ne nag wa in ulima minhu nifaaq suñu xamee ci waa jooju ak naafiq kama urifa nifaaqu jamaatin ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mithla abdillahi ibni ubayya wa zawi وكما علم المسلمون نفاق سائر الرافدة عبد الله ابن السبا وأمثاله مثل عبد القدوس بن الحجاج
wa Muhammad ibn Saïd al-Maslub fa hada yuzkaru bin-nifaq. mu ni nag bu ñu xamee ci moom ak naafiq comme ni ñu xamee naafiquk am mbooloo ci jamono yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ku demee ni ki Abdullah ibn Ubay ak mbooloom, comme ni mu xamee ñoom jullit ñi naafiquk mbooleem rafida nga xam ne bokk seen diina taqiya comme Abdullah ibn Sabak ñu mel ni moom, comme Abdul Quddus ibn al-Hajjaj, comme Muhammad ibn Saïd al-Maslub. mu ni ñu mel ni moom yuzkaru bi nifaq, ku ni mel yuzkar dañ koy tudd bi nifaq ci naafiqam, wane ni kii naafiq la, leeral mbiram waaye xam ne it ni naafiq la. mu ni wa ida a'lana bil bid'ati walam yu'lam hal kaana munafiqan aw mu'minan mukhti'an ذكر بما يعلم منه فلا يحل لرجل أن يخفو ما ليس له به علم ولا يحل له أن يتكلم في هذا الباب إلا قاصدا بذلك وجه الله تعالى وأن تكون كلمة الله هي العليا وأن يكون الدين كله لله. mu ni maanaam su fekkente ni waa ji moom dafay fésal bidaa waaye nag xamuñu ndax moom ab naafiq la wala julit bu juum la, nee na dañuy wax rek li ñu xam ci moom nag. waaw dañuy wax li ñu xam ci moom. du dagan ñeel benn waay muy xeñtu loo xam ne si nii amu ci xam-xam. du dagan muy wax ci bunt yi lu may ka nga xam ni jubluwaayam du lenn lu may jëm yàlla ji subhaanahu wa taala, lu may diine yàlla ji subhaanahu wa taala, maanaam taxaw jëm kaw kenn du ko daane, lu may aar diine yàlla ji rek moom mooy jubluwaayam. nee na fa man takallama fi dalika bi gayri ilmin aw bima ya'lam xilaafu kaana aasiman. képp koo xam ne nag yaa ngi wax ci loo xam ne tegu ko ci xam-xam wala sax ngay wax loo xam ni wuute naag li nga xam si mu nga xam, nee na kooka dafay nekk koo xam ne si ni ku am bakkaar la ci doxalinam boobu. ba tey ci li nga xam ne ñëw na ci muqaddimatul kitaab loo xam ne Cheikh Salih al Fawzan hafizahullah wax na ko ci bi muy lay taayal Cheikh Rabi ibn Hadi hafizahullah ci téeram bi ñuy wax manhajul anbiyaa fi da'wati ila allahi fihi al hikmatu wal aql, mooy yoonu yonente yi ci woote jëme ci yàlla fa làmboo xikma ak xel. Cheikh al Fawzan di ca wax ni li nga xam ne mu lañuy sàkku ci kuréel yii ñu deme ni ka al ixwaan al muslimun ak ñi nuroog ñoom jamaatu tabligh ak mboolem kuréel yi banqaasoo ci ñoom ak ñeneen, mu ni lañuy sàkku ci ñoom ñu wéral seeni dégg-dégg ci nafaraat alquran ak sunna ngir xam yoonu yonente yi ci woote jëme ci yàlla. ndax yàlla subhaanahu daf ñoo xibaar ni maanaam ci alquran ak sunna xaakimiya ak nguur bi nga xam ni wooteeb gaa ñi muy mbooloo yi daanaka génnul loolu, seen wax jëpp mooy alxaakimiya al ixwaan al muslimin alxaakimiyatu lillah. seen woote dañ ko jëmale ci état yi ngir di leen àtteloo li nga xamoo di sharia, ba tax ñu bàyyi woo ñeneen ña ci li nga xam ne mooy at tawxid al xaalis. ba léeg-léega ngir am doole ci kaw nguur yooyu day tax ñu jàppaloog ñooña ba duñ leen inkaar ca la ñu nekk de li nga xam ne si ni dëgg-dëgg ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale woon. loo tax mu leen di xamal ni xaakim yi boobu ngeen di sàkku ca nguur ya, mooy atte wa sharia boobu ngeen di sàkku ca nguur ya, du mën a nekk lu may ginnaaw boo xamee ni nit ñi wéral nañ pas-pas yi ci jaamu yàlla rek bàyyi jaamu keneen ku dul moom. ndax nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufu état yi léeg-léega état yi duñu am pouvoir man leen a àtte ca loola ngir dëgër gu mu dëgër ci seen xol ba état bu jógoon sax bëgg leen a bàyyi loola boo muy tudd da nga am jafe-jafe. kon nag nga jaare ci nit ñi ba loola nekk ci ñoom dana tax loolu yombal mbir yi. loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee taxawalul ab état
boo xam dafay àtte woo ci sharia ndax nekkutoon lu man waaye daf doon woo nit ñi afraadan wa jamaa waaw jamaat leen woo ci li nga xam moo di wéetal borom bi subhanahu wa taala bàyyi li nga xam moo di ibadatu asnaam di jaamu xaram kon loolu moo di yoonam ci woote mooy yoonu bépp yonante wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun bépp yonante buñ mësa yoon dañ la woo ngir woo nit ñi ñu jaamu yàlla bañ ko bokkaale kenn te jaamu yàlla googu mooy bàyyi xaram yi doon jaam du ni nga xam ni noonu la ko ñenn dégge jël ko firee ko li nga xam ne moo di alxaakimiya laa ilaha illa allah ñu ne maanaawu mooy laa xaakima illa allah loolu taxrif mooy wëlbati maana alquran la loolu benn la luy dugg ci biir lenn luy tabaxu ci biir waaye nag du loola rek kon soo ko firee loola yaa ngi talbis yaa ngi jaxase diini nit ñi yaa ngi wuute yonante yi ci anam gi nga xam ne ci lañ doon woote mi wax ni bi nga xamee ni mbirum jamaat yi nga xam dañu wuuteeg alquran dafay indi danger bu rëy rëy ci kaw lislaam di dëddloo ko xam ne daf caa bëgg a dugg kon moo tax mënul ñàkk ñu leeral ni lii kat bokkut ci lislaam ci dara comme li yàlla di wax ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shay ñi tàqale seen diine nekk ay kuréel maanaam bokkoo ci ñoom ci lenn kon diine yàlla jenn la mooy as-siraat al-mustaqim wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon diine di yàlla ñu def ko ay jamaat ay ahzaab ay turuq kon benn yoon la te mooy jaam yàlla rek bañ ko bokkaale kenn jële yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen yonante bi nga xam ne lañu topp moom la ñuy déglu képp ku wuute moom ñu bàyyi la ak la nga indi ñu wax ni al islam dafay woote ci booloo ci dëgg comme li yàlla wax ni wa aqimu diina wala tafarraqu fi taxawal diine te mooy tawxiid bañ ci tàqaliko wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jàpp leen ci diine yàlla ji yéen ñëpp te bañ cee tàqalikoo kenn ku ne di wut sa yoonu bopp wax ni kenn ku ne da ngay wut sa yoonu bopp wuuteeg sa yoonu morom te bëgg a jàpp ni yoon yooyu bu ci nekk daf leen di àggale ci yàlla déedéet yoonu yàlla benn la mooy li nekk ci alquran nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jàngale ko woo ci ñëpp ba keneen ko wuute sax dañ la sant nga dellu ca loola fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul ñi bi nga xamee ni leeral loolu dafa nekk lu war wuññi ko feeñal ko dafa nekk lu war moo tax am mbooloo ci borom xam-xam yi ñi nga xam dañoo am xirte dañoo am fiiraange ñi nga xam ni dañuy topp mbir ba mu sës dañuy topp lu wér ñu jokkoon ngir yeete ci njuumte kuréel yooyu leeral seeni wuute ci woote bi ñuy woote maanaam wuute gu mu wuuteeg yoon yu yonante yi wala yoonu yonante yi ci woote amaana ci seen loolu ñuy def muy leeral njuumte ñooñu dana delluwaat ci li nga xam ne moo di njubam ndax lii di dëgg kat maanaam jullit ñëpp ko bokk saa boo xamee nit for na ko rek jullit bu ko for kenn gën la caa yee ngir it mu bañ a waru ci koo xam ni xamut li nga xam ni nekk na ca kuréel yooyu ci njumte maanaam ñi nga xam ni xamuñu te gis kuréel yooyu bu fekkente ni ñi xam dañoo noppi ñi xamul dañu jàpp ni kuréel yooyu la ñu nekk lu wér la ñu mën leen caa topp wàcc yoon yi nga xam ne mooy yoonu yonente yi loo tax mu ni nag bokk na ci woote borom xam-xam yi wootekat yi borom xam-xam yi nga xam ni dañoo méngoo yitte boobu muy mbir moom muy fonction boobu di bu mag a mag ngi jëfe wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiinu nasiha addiinu nasiha addiinu nasiha qulna liman ya rasulallah qaala lillahi wa li kitaabi wa li rasuli wa li a'immati muslimin wa ammatihim muy bokk na ci ñi nga xam dañoo leeral lay biir
فضيلة الشيخ دكتور ربيع بن هادي المدخلي في هذا الكتاب ci téere bi nga xam ni moom lañ tiim mu nekk ci unwaanu manhajul anbiyaa fi daawati ilallahi fi lxikmati wal aql nee na leeral na ci wafaqahu llah wa jazaahu xeyran yoonu yonente yi ci woote jëme ci yàlla comme ni mu dikke ci téere yàlla bi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gaaral maanaam wone yoon wi nga xam ni ci la jamaat yooyu nga xam dañu wuuteeg alquran ak sunna ngir mu daal di leer nañ ñi yoonu yonente yi ak yoonu ñooñu wane ni du benn wane ni ay yoon la kon yoon yooyu yu wuuteeg yoonu yonente yi mu niqaas ak ñoom waxtaan ak ñoom niqaas boo xam ni bu tegee ci xam-xam la dëgërale ko ay misaal ak i firnde nee na ba tax kon téereem bi walhamdulillah nekk téere boo xam ne bu matale la ci li nga xam ne mooy jubluwaay bi bu doy la it ci koo xam ne si nii ku bëgg dëgg la xaw lay la it ci koo xam da ngaa dëgër bopp di rëy rëy ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu fay ko ci jëfam jooju jariñ ko ci wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam li nga xam ne ci li ñuy tëjee al muqaddima jëm ci wàllu laayante biir muy bunt boo xam ni ñu bari ci ñu wotewoo xam-xam danañ ci gàttañlu ci anam gi nga xam ne moo yella ngir limu làmbool ci ay coona ci ay métit yu mën a bàyyi ko ci ñi nga xam ni da nga leen digal wala nga leen di tere su fekkee dañu topp seeni bànneex wala ñu waru ci ay lënt waaye ku waru ci ay lënt it ala kulli xaal te ànd ak maanduti sax ak noonu am na noo xam ne doo ko jëflante ki lay wàcc lu baax nga xam ne li ci gën a bari ci ñenn ñi def loola mooy ñoo xam ni min ahlil ahwa kon nekkut lu yomb moo tax yàlla wax ni wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr moo taxoon mu ñu nettali ci Luqmaan yaa bunayya aqimi salaata wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dhalika min azmi al umur bal wax ni la tasma'unna min allazina utul kitaab min qablikum min allazina ashraku adan kathira kon alxuraan nettali nañu ni képp ko xam yaa ngi jaar ci yoonu jub faaw nga jànkuwante kay coono dégg ay lor gis ko rawatina su fekkente ni yow yaa ngi cay woote di ca wàññi ne ku mel ni ki al imam Ubaydullah ibnu Battah rahimahullah ci muqaddimati Ibana al Kubra jëlee na ci al Fudayl ibn Iyad rahimahullah mu wax ni naam ak naka moog yow soo demee ba ci jamono joo xam ne da nga ca gis nit ñoo xam ne dootuñu tàqale dëgg ak neen wala ki gëm ak ki weddi wala ki wóor ak ki wor wala ki réer ak ki xam dootuñu sax xàmmee lu baax di ca woote dootuñu weddi loo xam ne lu baaxut di ko jibaane mu ni xaala cheikh fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ni ñun li ngay wax ni agsi nañ ci dégg ko xam lu bari wala lu ëpp sax li ngay wax gis ko mu ni su koo xam ni daal maanaam am nga yàlla may na la xel moo xam ni ku yàlla may xel moo xam ni mu wér la ak gis-gis boo xam ni bu ñëw la ak ngay settantal bu baax a baax di xalaat bu baax a baax di xool di settantal mbirul islaam ak waa lislaam nga sóob leen ci yoon wi nga xam ne moo gën a jub nee na kooku de maanaam sóobam ñoom ànd ak ñoom ci yoon wi gën a jub kooku de dana ko leer ni li gën a bari te gën a yaatu gën a siiw ci nit ñi nee na won nañ ginnaaw seen diine jàdd nañ li nga xam ne mooy yoon wi jub bi du mooy nañ li nga xam ne mooy xujja bu wér nee na mujj na ñu bari ci ñoom di rafetlu loo xam ni dañ ko doon ñaawlu démb yow maanaam inxiraaf ci boppam rek maanaam inxiraaf da bari ci nit ñi luñ doon
ñaawlu démb nee na da ngay gis ñoo xam ne tey dañuy taxaw di ko rafetlu di daganal loo xam ni luñ doon xaraamal démb la maanaam min baabil inxiraaf nekkut ci buntub xam noon jàppoon dara ndax xaram ba yàgg nga xam ni dafa dagan nga wax ni dafa dagan loolu ar rujuu ila al xaq la waaye ñi mu wax mooy min baabil inxiraaf maanaam ku nekkoon ci njub jaam wàcc ko mu ni koo xam ni tey day jàppee maaruf mooy lu baax loo xam ni démb daf ko jàppe woon munkar mu ni nag lii kat bokkut ak jikko yi mag ñu baax ñi jiitu woon jullit ñu baax ña muy bokkut ci jullit yi maanaam jikko yi jullit ñi waaye bokkut ci jëf yi ñi nga xam ni dañoo am xam-xam ci diine ji bokkut ci jikko yi ñi nga xam ni dañoo am ngëm dañoo gëm diine ji am ci qualité ba tey al imam ibnul qayyim rahimahullah ci téeréem di i'laamul muwaqqi'ina an rabbil alamin mu cay wax ni koo xam ni am na xibra muy expérience ci li nga xam ni yàlla yónni na ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam xam li mu nekkoon moo ki saxaabaam dana gis ni li ëpp ci ñoo xam ni ñu ñuy joxañ baaraam lañ maanaam ci di leen yëkkati nee na ñooy ñi nga xam ni ñoo gën a néew diine ci nit ñi allahu mustaan mu ni jan diine ak ban yiw moo nekk ci ko xam ni da ngay gis loo xam ni maanaam lu yàlla xaraamal la wala nga gis ñuy xotti orma yàlla yi mooy lii fekk lu ñu tere ñoom ñu di ko def di jalgati ay frontière am te mbokk ci di sos ci diine fam lay am loo nga bañ fa yam di sànk loo xam ne lu ñu dénkaane la loo tax mu ni di sànk ay xududam bokk na ci di sos ay bida wala ngay bàyyi luñ la sant nee na di bàyyi diineem nee na sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy dumoyu maanaam di dumoyu sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yow nga gis loolu lépp nag nga nekk koo xam ni sa xol la bu sedd guy maanaam amul benn mer bu mu mer ci mbir yooyu yëgalu ko sax yaramam mu ni nga nekk koo xam ni ku noppi nga ci saw làmmeñ nekk seytaane bu luu te loolu lépp nga mënoon ca wax waaye lépp rek yaa ngi ragal ay intérêt yoo xam ni day menacé wu ci fekkente ni wax nga ca loole comme ni nga xamee ni kiy wax ci ay neen seytaane buy wax la ki noppi ci dëgg taman jaa waxit seytaane bu lu la mu ni musibay diine nekkut lu may ci ñii nga xam ni boo xamee ni daal seen lekk doy na seenu njiit maanaam mucc na soo xamee ni muccalal nga leen seen lekk maanaam fexe nga ba lañuy lekk di ko def seen biir wala lu ko nuru xañoo leen ca len seenu njiit laaloo ko maanaam wàccuwaay yu ñu am laaloo ca dara bàyyee nga leen ko waxoo ca tuddoo ko jëmoo ko nee na seen yoon nekkut ci liy xew ci kaw diine ñi tane ci ñoom sax mooy koo xam ni dana manifesté wu di wone ak mettitlu maanaam ci kaw rek ñi nga xam ne léeg-léeg ñu wone ni kat ñoom dañuy digle lu baax dañuy tere lu bon waaye xaqiqatan dëgguwuñ ca waaye lu ñuy mbubboo wala rek ngir di ko rëbbi nit ñi mu ni ko ci tane muy kuy jéema sax léeg-léeg di mettitlu ci liy xew ci loo xam ne naka sulu noonu la di jéema tàllal làmmiñam di ko génne comme li jaan di def muy di génne làmmiñ bi ci biti maanaam léeg-léeg gis ñuy jéema wax di jéema mettitlu waaye xaqiqatan dëgguwuñ ca mbir moomee loo tax mu ni ku mel noonu léeg-léeg nga ko ca tane mooy kook nga xam ni sax day doon koo xam ne nag maanaam léeg-léeg nga gis ku mel nii waaye doonte laal nañu maanaam xëccoo nga ak dara
xëccoo nga ak moom lenn loo xam ni maanaam laal ko daf koy sikkal daf koy ayibal ci darajaam maanaam daal jëflante nga ja kenn ci loo xam ni dafay jam darajaam wala alalam nee na dana futteeku na def lépp lu man jëfandikoo mbooleem xeeti al inkaar yi nga xam ne ñett lañ ci kem kàttanam ngir jàmmaarloo ak yow maanaam li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg nga gis ñoo xam ni dañuy gis bokkaale guddeeg bëccëg di gis bi daal di jaxasoog ña koy def sax waaye bis boo waxee seen kuréel yooyu wala nga laal ci kenn wala nga wax ci seen kuréel yooyu mu jaral leen jóg nag wane ne dañuy wax ci xam-xam wane ne dañoo fiir ci diine ji tàmbali di digle ka tere waaye lépp dañ koy jëmale ci ña jëm ci ñoom maanaam di inkaar ñooñu waaye lañu war a inkaar daal duñ ko inkaar mu nit ñi nag ànd ak seen kurot te yàlla ci kanam yàlla ak meram ci ñoom nattu nañ leen ci àdduna ci balaa bi gën a mag boo xam ni day am ci balaa yi te ñoom yëguñu loola te mooy dee ko xol maanaam am na noo xam ne bu fa nit ki àggee rek ci doxalin dafa mel ni ko xolam faatu na ndax bari waa na li ñuy def kuy jóg di wax xaqiqatan sax day wax rek ngir boppam nekk na ci benn mbir ba nuur ca ba gëm ko nu ngootu ko bàyyi ngir amaana am na yum ca yaakaar am na ay intérêt yu ko ci dikkal moo xam ci wàllu alala moo xam daraja ay postoog yooyu loolu tax na nu nguut ca del ginnaaw boo ko laalee nag dana ko jaral jóg défendre loola waaye budul woon loola ma ngay gis saa yu nekk lu yées lu ñu war a wax waaye du ci wax mu ni loolu mbir mi dëgg-dëgg nag mooy xol maanaam saa boo xamee ni xol mi ngi dund ak dundam gën naa mat rek maanaam meram ngir yàlla ak yonente bi di gën a dëgër ak dimbaleem li nga xam moo di diine di gën a mat maanaam pour woon la kon ni la koo xam ne yaa ngi gis loolee nga xam ne jiitu na mu tudd ko muy am ci diine ji dala ci bokkaar ak bidaa da nga cay mer danga koy jébaana danga koy inkaar doo jóg mukk di dëgëral koo xam ni daf caa nekk koo xam ni yow ku wéetoona yow ni la waa lii sunna la wala du sunna nga ni lii du sunna nga jóg fekk ko koy def nga ànd ak moom di ko ci dëgëral di ko soutenir ci wàllu alal waaye ci wàllu maanaa it ndax yaa ngi koy dëgëral won ko ni ko lii nga nekk lu wér la soo wéet ak moom doo ko won mukk ni ko li nga nekk ay bidaa la ndax ki nga ñëw di ko jox alal di ko dëgëral ca bidaa yim nekk comme ni ko yenn kuréel yi di defee loola day wane ni yow mi amoo benn firaa ngi ci diine fu ñuy bokkaale yàlla di fa yëkkati ku dul yàlla di ko teg ci kaw yàlla wala di ko lënkaleeg moom su fekkente ni am nga pas-pas bu wér fiir nga ci diine xam nga àqi borom bi subhanahu wa taala ak fi mu toll ak li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànkuwante na ak moom ay saxaabam jànkuwante ak moom ngir loola ci bàyyi ñi ñu nekkaloon bàyyi seen alal bàyyi seeni mbokk soo xamoon wàccuwaay bi loola am doo fekk ñu ci nekk guddeeg bëccëg nga dem di leen ci dëgëral loolu la muy wane rek mooy sa xol dundut moo tax merut ci mbir yu doy waar yooye ba leneen ngay mer mooy yow suñu la attaqué wala ñu attaqué sa kuréel kon loolu ab lay taaye woon ci téere bi am na ci soxla am ne dañ ko tënk rek ñu yemale ko foofu kon incha allah beneen yoon ñu leeral li nga xam ne moom moo ñëw ci téere bi li ci suñu borom subhanahu wa taala jàppandalal yombal ko sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima